relation bi nga am ak Zeyna Zeyna dafa nekk xale bu baax bëgg ñu vraiment li ñu yaayam bëggee mu ngi gis nañu dañuy ànd ak yaayam vraiment mu nekk nit bu baax nga xam ne xale bu baax la daal ñu fekk jox na suñu kër moo tax su xoolee ñun dañuy bàyyi sax ba jour bi ñëw mais fan yii yëpp kër yàlla ñu yenn xale bi fanaan moo ñu ko jaral mën nañu ñaanal ak kër bu baax am naa xaar yu ñu donc yal na yàlla defal kër bu baax Bathio dafa mën nitam looy wax si loolu Sénégal la ko wax waaw mais c'est normal nit moom bu la bëggee teg la fenn fii il faut nga jox ko li nga xam ne loolu la delloo mooy kër rek moo fi nekk Viviane daf ñuy jox kër kon xaw ñu delloo ñëpp gis la nga jooy ci Zénith de Sidi Diop nekk loo xamante ne askanu Sénégal ñëpp ñu koy waxtaane lan moo tax nga jooy waaw xam nga man émotion bi rek émotion dama ne woon du ma ci wax sax xam nga Matar Diop dafa nekk sama nit nekk sama frère nekk sama xarit donc bu ñëwee balance bu ma fekkoon maa ngi nelaw sax mu ne ma Bathio ñu dem balance ma jug dem balance comme ni ma mel après Sidi di ko wooye ne ko yaa ma bi may ñëw ci yow yaa ma woon di ma génneel album yaa ma woon di ma defal lii yaa ma woon di ma defal laa yaa ma woon di ma indi Zénith indi nga ma fi Matar jooy man ko ma jooy nga jooy c'est l'émotion Aïcha wax leen baax Aïcha kontaan naa waaw kon doo ci amatu yoon ba Amina ñu ko xam ko jox ko waaw bàjjen yaa ngi noonu ñi ñooy bàjjen ki nga xam ne moo di Zeyna Ndour ndeysaan bàjjen yaa ngi noonu dugg mbokk yi Zeyna agsi na mbokk yi Zeyna agsi na Zeyna ngi noonu Zeyna Ndour ndeysaan xale baa ngoog déggal klaxon xale baa ngi noonu xale bi agsi na waaw boobu la ñëw salaamaaleykum ñëw taxawal rek kaay acca moom daa ba ma sant dara ma solu dafa am sant am solo si moo sant si moo sant ma solu man maa baale ko su ma baale ko waaw mais Adama Beye suñu xarit la Adama Beye suñu xarit la mais ci loolu yaa ngi am jaaw Adama Beye suñu xarit la Zey suñu ñees la donc foog naa ni dañ leen ñaanal rek yàlla mu sàmm leen ñu am ci njaboot bu barkeel Zey la jox conseil mu muñ wax Ada mu comprendre ko parce que tamit femme c'est dafa métti waaw c'est dafa métti parce que ñoom ñaar ñëpp dañ siiw c'est très normal ñoom ñaar ñëpp dañ siiw. Merci beaucoup. Alors, ñu dem. Kay bul taxaw kay. Acca mbokk internet yi ba léegi gis ngeen ba léegi ñoo ngi si takk bi nga xam ne mooy takk bi nga xam ne mooy Zeyna Ndour ba léegi yéen gis am na ñeneen li nga xamante ni pour naa la wax tey jii kilifa askan bi yëpp ñoo ngi fi parce que tamit famille bi ñoo mel noonu boo tuddee famille Ndour xam ne marqué nañ bu baax a baax seen empreinte si waaw marqué nañ bu baax a baax seen empreinte fii si Sénégal si waaw nañ bàyyi ba pare
acca ñëw acca ba léegi ba koy xam na bi ñu ñëw taxaw nga xam ne mooy salaamaaleykum. maa ngi si jàmm. alors tey boo ma yéen témoignage ngay def si nga xam ne nii mooy Ada Beye ak nga xam ne mooy Zeyna. ah mais Zeyna moom suñu doom la muy xale bu yow vraiment respecté ay parents ay waajuram ay papam ñu ñëpp vraiment gën a kontaante day ñaanal jàmm ak salaam c'est bu baax la. conseil ngeen di jox. ah mais conseil yi jox conseil doom rek na say bi daal voilà loolu la. merci. alors on continue ba léegi boo koy taxawee comme ni nga gisee ñu jël témoignage yi nga xam ne nii tey comme ni nga ko waxee askan bu jël wa kar ata yaay may sa doom. alors ba léegi gars yi boo koy taxawee gars yi bu toll nii ba léegi ñoom si li nga xam ne nii ñoom ñoo ko xam mooy aca mbokk internet yi ñu ngi nuyu bu baax a baax ñoo ngi toog xaw si nga xam ne mooy suñu papa Salam kenn dootu ko présenté Sénégal salaamaaleykum père. maaleykum salaam fils maa ngi ziar. maa ngi si jàmm. sant si tuwaat. alors tey nga ñëw sa mariage bi nga xam ne nii mun nañ wax sa doom la sa lépp la parce que ku la xamee la ak këru famille Ndour alors yéen témoignage nga def si. waaw sant yàlla suñu borom di nuyu ñëpp di ziar ñëpp di baalu ñëpp ak tey bés bu mag la ndax dama am ñaari cër ci takk bi nga xam ne mooy Adama Beye sama couleur ak moom ci Thione Ballago Seck la sama mag jooju yàlla xëppee àjjana mu nekkoon manager am ba ni mu nekkee manager Wally Ballago Seck muy taalibe Sëñ Saliou di koo xam ni dañoo am jaar-jaar yu bëree bëri ci jàmm ak salaam muy xale bu baax xale bu am yar xale bu teey xale bu am jom ñaareel ba Zeyna di doomu Boubacar Ndour mi nga xam ne ñoo bokk cinéma ak moom muy sama cousin di sama frère ñetteel ba sama nawle artiste sama jigéen muy Viviane di taalibe Cheikh Salih Mbacké di soxna Jaara Bousso kon bés bi defe naa samay cër bëri na fi loolu nag moo waral tey sama teewaay. alors boo ma benn conseil bi nga xam ne nii moom ngi leen di jox en tant que ñi nga xam ne nii ñu ngi dugg si yan conseil lay doon. waaw xanaa ñaan rek ñaan parce que boo xamee ñaari famille ku ci nekk ñu baax li nga mën rek mooy ñaan sëy moom yàllaa ko yoral boppam waaw muñalante rek yàlla dafa leen sëy bu barkeel ak njaboot bu barkeel. alors bu fekkee gis nañ la yaa ngi biir Presse Art di dafa liggéey bu am solo gis nañ sax soirée yi nga xam ne yaa ngi koy tëgg alors projet yi fu mu toll nii la. projet yi toujours ci promotion album bi nga xam ne moo tudd soirée sénégalaise Presse Art génne ko en live performance macha allah nit ñi accueillir nañ ko avec beaucoup d'enthousiasme donc may gërëm Ibou Ndour Ngone ñoom ñi nga xam ne ñoo am initiative boobu di gërëm sama waa groupe depuis plus de 20 ans maa ngi ànd ak ñoom muy neex muy naqari maa ngi ak ñoom donc macha allah ñoo ngi ci promotion bi di dem ci télé yi di dem ci rajo yi pour promouvoir ko nit ñi gën koo jot gën koo dégg bu pare nag incha allah ñu commencé tëgg ci boîte yi def tournée nationale def tournée internationale comme ni ko defee. lan moo taxoon pause bi nga mel ni ku def benn pause toog lan moo taxoon taxaw bi saa gis tuuti la. tubaab daf ni toujours il faut reculer pour mieux sauter c'était pas évident génne woo dara ngay wër ci télé yi wala di wër ci rajo yi doo am loo argumenté doo am loo wax donc il fallait que ñu génne dara pour nag mën a jànkuwanteeg askan wi li nga génne lii laa woy lii ak lii. est-ce que nekkoon na nga bëgg dugg si politique bi parce que gisoon nañ nga nekk fi candidat est-ce que du loolu moo taxoon pause boobu wala candidat bi da nga ko defoon rek pour yëngal Sénégalais yi. waaw loolu dañ ko defoon pour album bi doon génn def promotion donc benn bad buzz la woon mu jàll ba jaaxal ñëpp ba man mu mujj maa jaaxal donc mais am naa ambition nekk député pour Grand Dakar sama gox fa ma juddoo yaroo fa màggee fa damaa bëgg nag dem ba ci ñoom. jànkonteeg ak ñoom gisanteeg ñoom ñu wax ma seen doléance ma fexe ba doon député à l'Assemblée nationale di xeexal Grand Dakar loolu ku may ñaanal nag ma ñaanal ci loolu. ok ça veut dire que à part musique bi am nga ambition si politique bi ba nekk di dimbali waa Grand Dakar. waaw mooy li ma la wax. alors merci beaucoup. je vous remercie et yal na leen yàlla gën a dimbali gis naa ne léegi xale yi
ñu ngi góorgóorlu bu baax ci site yi les influenceurs ah tax na tey am na beneen branche boo xam ni xale yi ñu ngi ci yëngu pour sax mën a bañ a mbëkk gaal yi maa ngi lancé un message solennel à nos enfants nanu bàyyi géej gi te toog Sénégal ñii fi ne am nañ ñoom ci yaakaar te dëkk bi incha allah dina neex barkeb Sëriñ Tuubaa merci